asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu fas yéene tey def ak yéen benn waxtaan ci benn vidéo boo xam ni bi sama benn mbokk moo ma ko yónnee démb di ci gaaral benn xale boo xam ni bi dafa wax ay wax ja nag xam naa bëggoon na ma commenté ko. wax naa ko ca la ma ca xalaat mu ne ma lii nga ci xalaat daal soo ko mënoon a def vidéo dana baax ndax nag ku nekk da nga am droit dégg nu mu la neex. li am solo rek ñu def ko sans haine objectivement aussi mooy doo am lenn loo dencal ki ko wax nga def ko tamit defin woo xam ni wii danga ciy bañ a def parparloo wala féete te yàlla rek tax. muy suñu jarbaat suñu doom suñu rakk jooju nga xam ni moom la ñuy wax Soumboulou. wax ji moom defe naa ne siiw na ñu bare dégg nañ ko. fi may tàmbalee mooy tooñ gi ñu ko tooñ moom. tooñ gi su ma koy wax mooy télévision yi Sénégal rajo yi Sénégal ak yenn site internet yi ñooy tooñ citoyen yi bés bu nekk. ñi ngi tooñ ñi leen di déglu waaye rawatina ñi ngay tooñ ñi nga xam ni ñoom la ñuy dékk micro yi. ndax nit nag un tant soit peu lu mu tuuti war na bën a am benn niveau ci wàllu njàng. li nga xam ni moom nga ko bëgg a defloo mu xam ko jar lu mu gàtt-gàtt 3 weeru formation lu mu tuuti mu soog a tàmbali nag di jàng sur le tas. waaye koo xam ni kii amul niveau bi amul njàng bi siiw na rek nga bëgg yow ay téléspectateurs yu bari loolu tubaab yi wax audimat bëgg ay auditeurs yu bari nga jël kooku jox ko émission boo xam ni bii en direct la koy def nga xam ni bu ci juumee damm ba du neex a corriger. loolu moom la ñuy wax sacrifier ay nit. xale boobu ku xam nit te ñàkkul ngay faral di seetaan ay théâtre di nga xam ni nit la ku calme ku dal. nitu na tamit ku yaru. te est-ce que moom bi muy wax intention moo doon xaste wala blessé nit ñi. ndax kooku moom lu mu gàtt wër nañ ko nangul wuute nag yenn gone yi ñuy seen ci télévision yeeg rajo yi ñuy cappaxi noonu ñu koy waxee ak a yàq ak a def ay yëf. moom bi waa ji di wax ak moom dégg ngeen vidéo bi nee na ko bul waxee noonu ndax kon day mel na damay xeeb éducation ñooñu ngay wax. dem na ba mujj xale bi mel na sax ndeysaan dafa mujj jaaxle ku xam nit te gis ni muy waxee. baat yi nga xam ni moom la wax mais noonu rek lañ koy waxee nitu àll mooy kaw mooy nitu kaw ñun ñépp noonu lañ koy waxee. amul kenn kuy wax leneen lu dul loolu. baat bi ñaawul nekkul loo xam ne luy tubaab di wax péjoratif nga xam ni ku ko dégg taf sa gémmiñ. baat boobu am na ñu ko fi wax naan diw saa beese la wala wàcc bees la wala ngaaka sax danga koy dégg di dégg seer bi te loolu lépp lañ ca jublu mooy nitu kaw. ki muy wax ñépp xam nañ ko ki wax kii tax muy wax mooy koo xam ni ki dafa jóge kaw ñëw ci taax indaale jikko joo xam ni ji xëy na du jikko ju miméngoog li nit ñi xam fii ci taax yi ci ay façonam ay waxinam ak yu ni mel. mais dofu leen yéen gis ngeen théâtre buñ ciy misaal nitu taax dañuy am nuñ koy wane waaye nitu kaw dañ koy wane mu sol faari mbaam sol mbaxane mu laar bay wàcc ca ginnaaw sol ay dàll façon yoo xam ne léeg-léeg yu reelu lay doon. buy sol yëre tuba taax sax da koy solin woo xam ne wii ku ne xam na ne kii du ko ñuy mën a wane kulun lay gën a nure mooy ñooñu nga xam ne tubaab yi dañ koy def di reetaandu loolu lañ koy wane. lu tax loolu du choqué ñi nga xam ne ñoom ñoo doon wax ci di ko attaqué. pourtant image yooyu ñu wane noonu moo gën a ñaaw moom kàddu yi nga xam ni génne na ko ci gémmiñam. baatu civilisé tekkiwul nit koo xam ni kii dafa am lu keneen amul. ñàkk civilisé tamit li mu tekki ci suñu waxinu wolof ñun
mooy nit koo xam ni ki xamul bon usage maanaam xamul aw defin manière yi nga xam ni moom la ñuy wax ne diw dafa xay léeg-léeg nga gis koo xam ni kii ku ñuy wax dafa civilisé wul rek mooy dafa xayul mooy ci façon yi waxinam façon yi definam ak i tooginam ak wokkatoom ak gestoom loolu la ñuy wax ku xayul toog ci mbooloo di secrétu ubbi sa gémmiñ dégg nga booy tisooli tis façon boobu la ñuy wax ku civilisé wul loolu nag am na ca taax ya am na ci kaw gi fépp la am kon moom su fekkee ne da koo joxoñoon waa kaw gi wër na xam ni tamit am na ci taax yi soo demee ca kaw gaat fekk fa nit koo xam ni kii ci wàllu yar ci wàllu xay ak ci wàllu am jikko yu rafet amul misaalam ca taax ya kon loolu fépp la am fu ne la am ci kaw ga ak ci taax yi ñi nga xam ni ñii ñoom ñoo koy sànni ay xeer ak di ko xas am na ci ñoo xam ni ñoom la ñu wone li xale bi defe ko tane fuuf ndax di saaga nit ki di ko xas di ko yàq kàddu yu ñaaw a ñaaw amul daanaka luñ ko fi waxul ñii naan ko ku bon nga ñii naan ko xaj nga ñii naan loolu du ay wax yu rafet yoo xam ni yi yu ñu wër di génnee ci gémmiñ di ko tontoo koo xam ni nee nga yow daf laa tudd moom saagawul li mu wax dafa wax loolu tubaab di wax c'est sa langue qui a fourché c'est sa langue qui a fourché te man jàpp naa ne ku ñu ne kaw-kaw am na sama benn mbokk sama xarit boo xam ni bii boo ko ne kaw-kaw bi mu daal ne waaw daal di tëgg përëgam parce que dafa naw la mu doon buñ la nee kaw-kaw mais dangaa war a kontaan ndax Sénégal kenn mënu fee génne kenn ku dul kaw-kaw kenn ku dul kaw-kaw su ko nekkul moom ndeyam nekk ko baayam nekk ko ay maamam nekk ko te nag tey jii boo demee ci taax yi la nga fay fekk ba mu yéem la bari na dëkku kaw boo xam ni bii soo fa demee da nga fa fekk lu ëpp loola Louga gii ñu dëkk rek bari na fi dëkku kaw yoo xam ni boo fa demoon suñ la toogloowul doo toog ni ko wolof di waxee kër yu rafet oto yu rafet am groupe électrogène wala solaire nga xam ni boo da nga yaakaar ne dangaa nekk ci diggu taaxee kon loolu nekkul loo xam ne lii lu ñu war a stigmatiser doomu aadama taax ya rawatul kaw gi fii ñu toll nii tembe te nag nit ki buñ la nee kaw nga mer kon ci sa biir bopp bii ci la kaw gi nekk ki la wax kaw yow nga ne surtout xool ko da nga ko war a xeeb parce que ki nga xam ni kii déjà moom làkk bi nga xam ne mooy làkk wolof mënatu ko jikko yi nga xam ne moom la jikko yu cosaanu maam yu ci bare wàcc na ko di melokaan boo xam ne bii méngoowul ak melokaan bi ñu xam loola su fekkee ne noona la mel yow yaa ko war a yërëm waaye waratuloo koo mere yow te nag loolu ñuy wax stigmatisation xaste bi moom fii la wullee ñaay ci Sénégal ndax ku xasatul nit ci diggante kaw ak nitu taax fii baat bu ne ngay dégg nit ñi di ko génne ci seen gémmiñ njaago beeg géwélu xaraam beeg tëggu xaraamate njaay beeg loolu mentalité sénégalais la bu ñu naxante nañ waxante dëgg fii xaste bi ci la ñuy yendu guddeeg bëccëg subaak ngoon am na ko wax ne nitu kaw yi ñoo gën a yaru nitu taax yi loolu tam saaga la pourquoi waxuñu ko moom xale bi ci boppam bi muy wax kii nga xam ne moom la ñu invité woon wax na baatu waa kaw ga dañoo yaroo seen sago est-ce que déggu leen loolu ci wax ji te yaroo seen sago wax la boo xam ne bii jekkut ci wolof diw daa yaroo sagoom du aw xas la pourquoi boobu wax nit ñi su li ñëw ñu ko te boo nee nitu kaw yi ñoo gën a yaru nitu taax yi kon loolaa tam aw xas la nitu taax yi bari na ci ñoo xam ne ñi seen jikkoy garmi 100% la te nag bu dee ay wax yu garaaw rek bokk na ci li ma doon bëgg a def démb faf lii ma yóbbuwaale ko ci dégg naa ci fan yu gàtt ab xale boo xam ne bii nee na da doon yeete da doon jàngale da doon jàjj ay rakkam yoo xam ne yii dañoo génnoon nee na di jëflanteeg alkaati yi nu ñu war a jëflante mu wax ci ay wax yoo xam ne ba mu jëkkee on commencé ça me fait chier la wax ñi dégg tubaab danañu xam li gravité li may wax mu dem ba yàgg daal di wax américain motherfucker ngeen jéggal ma nag ñi ko dégg ndax ñi ko déggul ñoom du ñu xam li may wax lu garaaw a garaaw la tudd nit tudd ndeyam loolu am na beneen kooku toog am na ku toog ci seen penc moomu ñu toogoon keroog di wax koo xam ni kii ay théâtre am ay saagay ndey la ciy def yoo xam ni da koy ngunum ci suuf
fii am na ko fi taxaw di tudd naan mag ñi li leen yóbbu seen mbàcc mi nangam nangam. keneen a nga fa koo xam ni kii moo nekkoon defe naa ne jëkkëram ca seen théâtre boobu moom va te faire foutre ñaata yoon la ko wax ci seen théâtre ñaata yoon. se faire foutre ku xam expression se faire foutre ak fop dana xam ni loolu lu grave la soo demee ci dictionnaire se faire foutre moom la ñuy wax copuler posséder quelqu'un sexuellement nga xam ni expression bi ci maanaam góor jigéen sax lañ daan wax demal ñu def la noonu nga xam ni yooyu kàddu su amoon lu war a tiital nit ñi yooyu kàddu la war a doon yooyu façon wax ñu koy génnee ci gémmiñ ñi ba pare ñu ne léegi nag nit ñi dañu leen di stigmatiser kon léegi stigmatiser mais stigmatiser bi ñi génne seen gémmiñ di wax loolu ñoo gën a garaawle xale bii lii mu wax tudd ndey tudd saaga tudd ndey tudd saaga te loolu moo nekk fii nit ñi banaliser ko su fekkee ne dañuy deltu ginnaaw il faut que ñun ñëpp ñu ànd deltu ginnaaw di jéggalante nag ci yenn yi nit ki bu fekkee ne waxul ci diine ji lu ñuy mën a weddi waxul ci suñu valeurs yi lu ñu mën a weddi waxul ci réew mi lu mënta weddi il faut que ñuy comprendre nag ne ñun ñoo tooñ suñu bopp ba ñu nangoo façon xale yooyu nekk ci plateau yi occupé ko mag ñi toog di leen déglu ñuy waxi musiba mais lu bërëb kat la fa ñuul moo fay ñàkk su ko defee daal ñuy muñalante di jéggalante ndax ñi nga xam ni ñoom laa seetaan ñépp ñu tontu ko ay saaga moo ci ëpp te loola dañuy daal di wëlbatiku ñoom toññar bi ko dañuy wëlbatiku toññar bi ko suñ ko yóbbu woon ci yoon moom mii lay jox dëgg te il faut que ñu respectente sa rakk nga koy jàppe wala sa jarbaat wala sa doom ju juum ndax moom mujj na jéggalu sax faf kon kay nag wax ji dafay war a jeex asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu